nag ñoo ngi nii ci gaa yu baax yi nekk fa ñu daan defee tey di tëjtal gi ñu bis bu ñu ñu daan def ñu tàngal bu guddee ñu tàngal café wala meew wala ataaya dem ba ca jumaa ja ak yu mel noonu di ko séddale léegi tey moom dañoo tëjtal daal mooy maanaam demuñu fenn waaye dañu lal basan yooyu nit ñi ñëw waaw fekk si ñu am ñu daan fekk si nit ñi waaye tey nit ñi ñoo ñuy fekk si kon bu ko defee ñu ngi si ak ñëpp seen teewaay daal bu boobaa incha allah waaye nag kon dañuy bàyyi ñu dugg si biir xool gars yi nekk ci waat xool gars yi ولدت قديما بالابتداء محمدا عليه سلام الله. asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu mbokki taalibe yi ñoo leen ziar bu baax waa yéen ci jàmm ñu ngi rafetlu bu baax a baax maanaam liggéey bi comme commencement ba ak mujjantal gi rafetal gi xam ni maanaam rafetal nañ ko sant yàlla bu baax a baax te xam ni liggéeyum ndaw bu yàlla suñu borom dogal ñu commencé ba mu des cëppaandaw te amuñu benn jafe-jafe amuñu benn tolof-tolof loolu ak sant yàlla la ñuy sant bu baax a baax nag di ñaan nag saa borom defal ñu tawfeex ak xéewal man fekk koy ay ati at ba saa bu ñëwatee ñu gën koo jekko ay xéewal di sant sunu yaay yi ñu àndal seq ñoom waañ wi ñu jàpp lañu ci lépp séeroon nañ ci dara ndax boobaak léegi fu mu mën a lijjantee ñoo ngi koy lijjanti suñ seenu ñàkk fuñ toll ñoo ngi ko ci def ñu ngi sant bu baax a baax nag di sant suñu ndaw yi ak suñu mbokk doom yi xam ne ñoo leen seqal liggéey bi muy liggéey boo xam si ni wax dëgg yàlla kawe nañ jot ci ñun lool waaye nag lépp rek di tawfeex Sëriñ Tuubaa rek ndax moo ñu kàttanal dooleel ñu ban man ko waaye nag yàlla baax na nan rafet njort daal te jàpp ne moom liggéey Sëriñ Tuubaa daal képp koo xam ne nekk nga ci na la wér ne maanaam yaa yëkkati sa bopp waaw noo ci doxee rek yaa yëkkati sa bopp kon nag nan sant yàlla bu baax a baax daal rafetlu nañ liggéey bi ba ci doxte gi commencement bi nañ daan def di xel ji meew ci denc maag lépp tey ñoo ngi ci tëjte gi ñoo ngi toog suñu xéwal si ne loolu suñu basang ci kanam tuuti naanam teg suñu xasida durus ñaanalante ba déwén ak jàmm waaw wax dëgg yàlla sant nañ bu baax daal suñu mbokk yi xam ne ñoom la seqal liggéey bi ñoom suñu maam Cheikh Ndiaye ak ñoom Odou Fata ak sëñ Mbacke Diaw ak sëñ Mbacke Fall ak ñoom ñëpp ñu siyaare te deen baal ak te deen baal ñaanal sëriñ Cheikh Ndiaye mi Ndiaye suñu borom jàggal ko loolu te ànd ko wér di leen ñaanal yéen njaboot bi nga xam ne yéen suñu borom jàppale bi ngeen nekk ci lii ngeen di nekk ñaan suñu borom gën a guddal seen fan bi ngeen gën koo man li sëriñ Cheikh di wax rek ni ngeen ko tàmbalee moom kanam lay jëm daa nañ ko tàmbalee ci daaw ba ren yéen nañ koy tàmbale ñu ngi sant yàlla bu baax na ma ne li ngeen ma ci sas moom xeeb naa ko am naa ci yéene junni ba ñaari junni ndax kenn ku ci nekk ñàng sa njaboot nekk ci lu baax te nii ngeen tàmbalee wax dëgg yàlla man ne sant lay def ndax mënoon ngeen a nekk ci leneen te boobaa duñ gënal waaye suñu borom mi dimbali jàmm te dimbali mboolem ko bëgg lu baax leneen suñu Tuubaa ba li ngeen ci bëgg suñu borom yeggal nañ ko ci kàttanu yàlla ay nit baax ak suñu Tuubaa waaw jërë ngeen jëf sant naa baax nag sant moom mënut a wees sant naa ñun ñëpp di ziar waa Tafa gi ñëpp am kontaan lool am góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw yi ñëpp ndax rafet nañ gis lool depuis ñu commencé ba léegi daal wax dëgg yàlla gis nañ ak soppi ak avancement ndax ren mooy deuxième édition bi te gis nañ ak avancement bu baax a baax a baax waaw te lépp ku nekk nag parti bi nga wane maam jàpp ne bis bi sa bis la daal waaw loolu moom sant nañ ci bu baax a baax Sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla ko defar rek moom mënu koo fay daal jar na ko daal waaw nag comme bis bi ñu def daal damaa yaakaar ne bu ñu ko defee jàppee nii dañ dem ba jënd jamono dana jéggi dayo lool dañ dem ba nga xam ne fu ñu tuddee safar xel yëpp dem ci taab jadit ndax niñ ko dundal wax dëgg yàlla moom néewaay na ñu koy dundal te ay xar yu ndaw daanaka boo doon xool majorité bi ñëpp ay xar yu ndaw la waaye wax dëgg yàlla am nañ benn pas boo xam ne moom wax dëgg yàlla yitte la daal waaw yitte jooju nag moom mooy pas-pas bi daal am na solo lool moo tax ñu egg si fii ak si tey jii ndax fekkoon dañoo yaafus daal genn yaafus bi wax dëgg yàlla jàpp nañ duñ mën a ak si fii waaw kon daal ñu ngi sant bu baax ñëpp bàyyiñ kenn xale yeeg mag ñi ñëpp ak jigéen ñi waaw am nañ pastif lool bu nekk def na ko daal muy sa yitte daal waaw kontaan nañ ci lool nag sawar gi moom lu ci waay def rek foofu nga ko defal waaw kenn teg dara daal ba yéem ko daal wala mu nga xeeb ko daal waaye boobu waaye na joxe daal
da ngay gën a mën rek waaw at mu nekk da ngay gën a mën ku joxe démb ren déwén da nga mën a joxe 5000 loolu nag moom faaw def suñu tubaab rek waaw suñu tubaab bu dugg dégg azinul muzayyanu nabiyur rasulul xayr wa abdil yàlla defal ko tawfiix yàggal ko fi lool ñun ñi nga xam ne nag ñoo nekk xale yi Taïf nekk fii dëkk sanc di amal li nga xam ne moom mooy ak safar di daje fi nga xam ne moom mooy bitigu Sëñ Fall bii di fi tàngal kafe di dox ba penc ma ànd ko ak i sikkar ay tudd yàlla yu wér di dem di séddale kafe gi yenn saa yi ñi def meew yenn saa yi ñi def sexaw comme ni ngeen ko baaxoo xamee rek tey nekk bis bu mujj bi tombeek samedi le 10 kon ñun ñoo nekk fii di waajal li nga xam ne moom mooy safar gi di sant waa safar gi nag ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñoo jiite safar gi di leen siyaare bu baax di leen sant di wax ne lii ak commencé rek li nga xam ne ñun ñooy xale yi Taïf fi di def li nga xam ne moom mooy safar gi di lu am solo tiyaaba ju bëri nekk ci foo ko takk weesu na ko tiyaaba ji nekk ñun ñëpp teg ba mat ñu organiser li nga xam ne moom mooy safar di safar bu mujj gi nga xam ne moom mooy tëj safar yi nga xam ne moom lañ daan def di safari ndaw yi di séddale safar gu ndaw gi safar bu mag gi nga xam ne moom moo koy tëj ñu koy defee fii ci Taïf di ci sàkku seen teewaay yéen ñëpp daal waaye li nga xam ne moom mooy safar gi moom lu am njariñ la lu am solo ñi leen di ñaan rek yéen ñi nga xam ne yéen a yor li nga xam ne moom mooy safar gi ñuy farlu ci bu baax safar gi de wax dëgg yàlla moom suñu xol sedd na guy ndax heure sax ngoon bu jotee buñ la di toog saan heure boo dikkee fekk fi nit ñi comme ni ko suñ Fata waxee woon rek waaw looy teel dikk boo dikkee da nga ko fekk nit ñi comme ni ko Amine Ndiaye waxoon sama classe gi daal comme que ren 1000 lañ tegoon bu déwénee yàlla na yàlla may fan wu gudd ak wér. te ci lool sant yàlla di sant sama sëriñ Cheikh Ndiaye Modou Assane sunu borom yàggal ko fi lool te guddul la fanam yàggal ko fi lool Ndiaye nu yàgg ci ginnaaw ak sunu njaboot sant naa ko nag moom bu baax ndax lu ma am rek moo ma ko may ndax moo ma may lii tey ji sama njaboot gi di nekk ci lu baax ba sama xol sedd ci guy maa ngi leen di ñaanal ci doole sëriñ Cheikh Ndiaye yàlla nañ ci yàgg sax ci dàkk bu barkeb sëriñ Touba ñoom ñëpp suñu doon dafa leen egg leen fu ñu bëgg a àgg lañ bëgg a am ñu am ko fekk ko ci kaw man nag sant naa sëriñ Cheikh Ndiaye ndax moo may lii ndax lu baax rek laa bëgg sama njaboot gi teg ñu ci yoon moo xam ne nii baax na lool macha allah yàlla na jëm kanam ñu fekk ko ci tal ko jërëjëf kon nag safar gi wax dëgg yàlla moom gis nañ si suñu kii bu baax ci affaire ndax safar gi ñun ñi gone yi ñun xale yi ëllëg ñun ñoo war a dem bay roy suñu mag ñi di def li war si safar gi bu ëllëgee ñu mën a def li war si safar gi ñu xool suñu mag ñi def ko góorgóorlu si safar gi parce que Sëñ Tuubaa moom lu ko waay defal jar na ko lu waay defal Sëñ Tuubaa rek jar na ko kon nag samay mbokki xale yi samay ñu tolloo ma leex sama di ñaanal Cheikh Moussa Mouhamed yàlla yàggal ko fi mboolem njabootu taalibe yi rek yàggoon yàggal leen fi leen wax nag mooy li ma fi wax nag mooy sant yàlla bu baax rek wax dëgg yàlla macha allah liggéey bi daal bi ni mu commencé bi ni mu eggee wax dëgg yàlla moom rafet rek lañ ci gis wax dëgg yàlla gis nañ doxee ni pasteefe na dëggu na te loolu rek moo am solo ndax tànk Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaw jone nag di leen ziarawaat bu baax di sant maam xale yi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi di leen ziar bu baax ak mag ñi nga xam ñoo fi nekk waaw di leen ziar bu baax ak suñu yaay yi nga xam ñoo fi nekk di dox ànd ak ñun di dox ci liggéey bi ba mu egg fii ñu tey jii ci bisu tëcc bi wax dëgg yàlla kontaan dong lañ ci def kontaan dong lañ ci def wax dëgg yàlla di sant nag wax dëgg yàlla sant na leen daal bu baax a baax a baax ndax liggéey bi moom macha allah rafet na lool taxaw ngeen ko dama si war a am lépp def ngeen waaw li si wax nag mooy leen mooy wax dëgg yàlla kontaan man daal kontaan daal laa def si bis bi moom wax dëgg yàlla kontaan laa def bu doon ni bis bi nga xam ne comme niñ ko daan defee àndandoo ko di ko yóbbu saa bu ñu xëyee di yóbbu ba mu des biir tëcc gi ñu tejaloo fii di togg ay xewal di ko séddale nit ñi war a woo jànkat yi ñëw jàng wax dëgg yàlla kontaan dama laa si def wax dëgg yàlla macha allah kontaan nañ lool bég nañ waaw sama rahmatullahi taala wa barakaatu nañ ci bii ñu am biñ daloo weeru safar di ko tàmbalee ci le premier safar ba nii ñu agsee ci tëcc bi ñu
soobu ci ak pëstéef ak volonté ak bëgg lu baax daanaka jëru sax ñuy répété niñ ko baaxoon amee daaw lañ ko tàmbali te boo comparé liggéeyu daaw ba ak liggéeyu ren bi da nga xam ne am na avancement bu baax a baax a baax ça veut dire que daray ngi san nekku ci ndax Sëñ Tuubaa boo koy defal mu am daray ngi san rek maanaam boo xoolee boo defee bilan da nga xam ne doo amoo mënoo am yokkute c'est parce que ngi san la mais nag ñun buñ comparé suñu liggéeyu daaw ak suñu liggéeyu ren am na yokkute bu bari loolu ñu koy sant yàlla bu baax a baax te it ñi gën a jàpp ci amul leen lu ñuy naago wala ñuy naw la liggéeyu Serigne Touba bi nii donte dañ koy def lu tax ne diggante adduna asamaan ak suuf sax bu ko rëyal ba mu rëy lépp loo ci def rek bu ko ndamoo donc ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax tamit bi Serigne Touba tànn ñu bokk ci ay taalibeem di ko liggéeyal tey duñ xaddi ba ilaa yawmi diin donc liggéey bi day continuer daaw lañ ko tàmbali waaye ba dañuy sàngo suuf dañ koy continuer ba mu àgg ci suñuy sët suñuy doom ñu jël defee ko comme ni ñu koy defee nii te it ñuy ñaan yàlla tamit bu déwénee yokkute gi maanaam bu fekkente ni ñaari jéego lañ dox Sëñ Tuubaa fulal ñu ko moom doon fukki jéego donc dañu moomul wax sax waaye kon danañ gën a yaatal waaye ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ci buñ Sëñ Tuubaa tànnee boole ñu ci ay taalibeem ñu di ko liggéeyal liggéey bu set boo xam si ni dara ngi sant ànd ci yàlla rek tax ñuy def donc ñoo ngi sant yàlla baax di sant tamit ñi nga xam si ni ñoo lañu àndaloon liggéey bi ñun ñëpp mooy dongay murit ñi fi nekk ñëpp bu dëgg fa yàlla ku ci nekk rek day mel ne danga gën a bëgg sa morom liggéey bi bu takkusaan jotee dañuy yàkkamti sax maanaam di yàkkamti taal kenn ku nekk day yàkkamti dagg ay nelaw wala ay yitteem dem taali yitte boo mën a am heure safar bi jotee rek boo demee fekk fa gaay ak noo teel a ñëwee rek bari koy fekk fi ñoom kon loolu ak sant yàlla ak farlu la tamit donc lii ñu def nii maanaam dañu war a motiver pour ñu gën di ko yokku waaye sant yàlla ñu am mbégte sant Sëñ Tuubaa rek ñu boolee ci bisam bi ñu dugg ko ci jàmm génn ko ci jàmm commencé nañ ko ba yàlla dimbali ñu ba ñu àgg ci bis mujj bi muy tey jii kon nag ak sant yàlla rek ñu ngi ñaan képp ku fi teew rek yàlla na saa borom defal ngërëmu yàlla ànd ak xewal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp taxawaay bi daal rafet na lool gone yeeg jigéen ñeeg mag ngeen dañ sant nañ ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum si yonent bi di sant Sëñ Tuubaa bu baax di ñaanal Sëriñ Mountakha yàlla na fi ak teew lool di ñaan Sëriñ Abdourahmane yàgg fi teew lool ak Serigne Moustapha Mohamed ak Serigne Moustapha Lo ak Serigne Cheikh Ndiaye mu Ndiassane ñoom ñëpp yàgg fi teew lool Serigne Khadim Kéré Serigne Mansour Kéré yëpp yàgg fi teew lool mbokk yi ngeen def lu am solo safar si ngeen def nii di ci liggéey Sëñ Tuubaa doon xool bëti nit wallahi foo la jaar di nga am lu baax ndax dox seen tànk yi fii ba pénc ma ko romb jox ko mu naan xolam seet si guy bu la ñaari foo la jaar am lu baax Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaw Sëñ Tuubaa nag léegi nag xam na ne liggéey moom bañ ko tàmbalee léegi yàgg na waaye jàmbaar ak nekk guur yàlla rek moo ci bàyyi ndax bañ ko tàmbalee léegi yàgg na waaye lu métti moom yëggu ndax bañ ko dalee def ak léegi ku ñu waxoon dana egg fii sax duñ ko gëm te tey ñoo ngi nii tey jii lañu def safar te gars yi nag ak ay jàmbaar lañ ndax dañ ni liggéeyu Sëñ Tuubaa ginnaaw bi ñu leen siyaare di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu kilifa yi xam naa day kàddu yoo xamante ne xëy na lu mënta ñàkk la ñu war koo yëkkati moom ko léewu leen ne depuis bi ñu duggee ci weeru safar ba léegi nekk na lu am solo ndax képp kuy murid rek yaakaar naa yaa ngi nekk ci weer wi di ci labaj labaj yi te yaakaar naa boobu ba léegi tooguñu benn yoon boo xamante ne dañ ci ba tax na ñu bëggoon yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci liggéeyu Serigne Touba liggéeyu Serigne Touba nag amul tànk ginnaaw te lépp li ci waaj def rek xamal ne Serigne bi dana la ko fay lu kawe sa njort comme nag bi mu commencé ba léegi ñoo ngi ci te jàpp naa ne tey lañ jàpp bis bi nga xamante ne mooy tëj ko bi ñu ànd ko suñu soxna yi nga xamante ne baax ñu nekk ci waañ bi ñoom it yaakaar naa ba mbir mi commencé ba léegi amu ci kenn koo xamante ne war na cee bàyyi dara
xam naa loolu tamit ab lu ñuy rafetlu lay doon loo xamante si nii ñaan nañ yàlla ay année ci kanam tamit bu ñëwaatee mu daal di melaat nii tey di ñaan ñu mën cee dajeek ngërëmal Serigne Touba li nga xamante si nii moom lañ koy defal ndax Serigne bi kat ab liggéeyam amul kaa ci ginnaaw nee nañu yàlla maanaam ndaw liy jaam bëgg na koy jaamu yàlla waaye ndaw liy jaam yàlla la gën a soxla waaye Serigne Touba tamit yaakaar naa ndaw li koy liggéeyal la gën a soxla kon ñoo ngi ñaan suñu borom tasiri bi ak ngërëmal Serigne Touba te ni ñu ko bëggee ñu amee ko noonu bu dëggee si Amadou Ba xam naa di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi rek dañuy yamale يا خير سيد عليك صلاة الله يا جامع الشمل لقد كنت سبا